dañuy faral di laaj ndax jàng amati na njëriñ ndaxte dañuy gis ay nit ñoo xamante ne am nañ diplôme ba pare nekk di chômer mu andi ay xalaat yu bari ne mën na am sax jàng bi jaratul dara wala jàng bi amatul solo. salaamaaleykum maa ngi leen di dalal ak jàmm ci VSD Minapo maa ngi tudd Amina Diagne. ci jamono yii ñu toll nii kenn warul laajte ndax formation jar na ko wala jaru ko wala ndax formation am na njëriñ wala amul njëriñ lii ñu war a xam mooy ak formation boo munti jël ñu la koy jàngal formation bi lu ndaw a ndaw la lay jox ci lépp li nga xamante ne àddina bi soxla nañ ko ci domaine bi nga xamante ne moom ngay jàng kon lépp loo xamante ne yaa ngi koy jàng rek jàppal ne boo yemee ci liñ lay jàngal kase kon lu bari dina des ci sa xam-xam dangay xam ne liñ lay jàngal lu ndaw la dañ lay won benn yoon rek waaye léegi ak internet yi fi nekk ak technologie yi fi am nekk képp koo xamante ne am na benn buñ la jàngal yow yaa war a demal ci sa bopp dem wuti fukk yaay xam ndax ci internet bi lay doon wala ndax ci yenn association yi lay doon waaye danga war a xam ne liñ lay jàngal moo doyul ñi nga xamante ne ñu ngi nekk di chômer mën na am jàng bi ñu jàng moo doyul te léegi yow mënuloo nekk nit boo xamante ne dangay jiiñ système bi wala dangay jiiñ formation bi naan liñ lay jox ak yooyu mooy doyul loolu moo jeex yow yaa war a jël sa responsabilité bopp xam déjà ci tàmbali bi ci commencement bi ba pare jàppal ne ak luñ la munti jàngal ak école boo munti nekk lépp loo xamante ne ñu ngi la koy jàngal doyul yow léegi yaay dem wuti li des. ñaareel bi mooy dañ may faral di laaj ban formation mooy formation bi gën pour mun a nekk entrepreneur nekkul métier boo xamante ne danga koy nekk comme ni ngay nekkee fonctionnaire entrepreneur gëm-gëm la melokaan la ki nekk entrepreneur mooy ki xamante ne dafay ubbi bëtam yi di xool gis ne fii de nit ñi booloo nañu am nañ problème bi te xamuñu nañ lañ koy fajee yow nga ne man de am na loo xamante ne mën naa ko andi pour faj soxla ñii nekk fii nii koo koy entrepreneur ak domaine boo munti jël mooy képp koo xamante ne rek gis na loo xamante ne nit ñi soxla nañ ko mu leen di ko andil. kon loolu buñ ko waxee ba pare kon yow boo bëggee nekk entrepreneur amal loo xamante ne mën nga ko wala yow sax bu dee mënaloo ko sa bopp di nga xam ñan ngay woo ñu liggéeyal la lan mooy compétence yi nga xamante ne soxlawoo nga ko wuti ji pour mun a andi solution boobu ngay andil nit ñi. ñetteel bi mooy dangay jàpp ne xam ne formation dafa nekk loo xamante ni du mus a arrêté formation day continuer tout le temps day dox. kon yow yaa war a jàpp ne saa boo bëggee nekk ci marché bi bu dee yaa ngi liggéeyal nit wala bu dee yaa ngi yor sa liggéeyu bopp formation dafa war a nekk ci loo xamante ne yaa ngi ciy dox saa su ne loolu lañ leen andiloon ci VSD wu semaine bi di leen jox dig daje ba semaine prochaine incha allah.